yëngal leen kooraay yi gën a yéeg balafon yi gaynde si gi ñaare naa i jafe ca àll ba. Assalaamu aleykum bokki saa Sénégal yi bokki ma réew yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jéggalu ci gëj a def vidéo mu jëm ci xëtu YouTube bu ma réew ak Facebook ba ak Instagram ba am na bokk yu bari yu ñuy jël ci suuf dinu wax ni gëj nañu def vidéo li ko waral du lenn lu dul bëgguñu jamono ju ne rek ñuy génn di wax dañu bëgg saa suñu génnee di wax rek mu doon lu ko jar waaye nuy bañ a wax rek ngir wax waaye nuy wax ngir indi ay saafara ci jafe-jafe askan wi moo xam ñu nekk Sénégal moo xam ñu nekk biti réew ma koy fàttali ma réew mooy tolloo ak li tubaab di wax citoyen wala citoyenne kon jubluwaayam moom ma réew defoon naa ci ab vidéo leeral ko ci bu baax a baax leeral li nu yëkkati leeral fi nu jëm leeral ni nu fa bëgg a jëmee loolu nag ba tey dañuñu ci la ñu nekk da di rek yenn saa yi bu ay yu bari xewandoowee day baax nga teey day baax nga dal day baax nga xalaat seetlu seetantal balaa ngay génnee ay kàddu ndax kàddu boo ko xasee génnee du looy mën a dugalaat kon ma réew ba tey jubluwaay boobu la am mooy yeete ak yewu gannaaw boo yewoo nga yeete waaye itam xool ana lan mooy jëriñ askan wi lan mooy jëriñ nit ñi moo xam ñu doon ñu weex mbaa ñu ñuul ak fu nu fi mën a nekk ci àddina bi nga mën ko génnee ngir nit ci jëmmi boppam mën a jëm kanam mën a suqaliku rawatina nag waa Sénégal nga xam ni fa laa bokk mooy sama réew dafa am nag lënt lool dama ko bëgg a leeral ngir nit ñi xam bu baax ana Ismaïla mi nga xam ni moom mooy ma réew ak ñi mu àndal ban taxawaay la ñu am lënt li du lenn lu dul daa am menn mbokk mu nekk États-Unis mu tudd Cheikh Thiam di daan woowee boppam l'ambassadeur de la jeunesse non maraboutique de Touba dafa mel ni nag jamono ji ma réew lay woote woo xamle ne daa am mbootaay bu mu taxawal ngir di ci liggéey ci lépp luy jëm ci wàllu patriotisme moom noonu la taxawalee ma réew sañ na ko nangul nanu ko itam waaye nun li nuy leeral du jëmmi Cheikh Thiam waaye li nu wuutale ak moom wuute gi nag du lenn lu dul ne xamante wunu man ak moom bokkul ci ma réew gi nga xam ni man maa ko taxawal maa ko xalaat waxtaan ceeg ay bokk ubbi ci groupe WhatsApp le 23 juin 2020 bu ko defee nag loolu bu nu ko xamee ba noppi dañuy xam ni kàddu yi muy wax mu jëm ci ay kilifa mu ay kàddu yoo xam ne nii duy kàddu yu teggi ne loolu moom la ñeel maanaam moom rekk la engagé xamantewu mu ak man ak moom mësunoo gisee mësunoo déggante mësunoo bokk lenn mësunu koo séq mësumaa seetaan sax vidéo am te xam naa ni boo wattuwut xëj na mësta seetaan sama vidéo am na sañ-sañu nag tuddee boppam ma réew am na sañ-sañ bi waaye man li ma itteel du lenn lu dul nu xam ne du ma réew bi may woote woo man ak ñi ma àndal loolu bu ma ko xasee wax rek day mel ni doy na sëkk du jar muy dugg ci ay moo fi wax lii ak moo fi wax laa ku ne xam na li muy wax bu dee ñi koy topp ñi ko toppul buñ bëggee xam li muy wax mën nañ koo gëstu waaye loolu yi muy wax lañu bëgg a wax rek ne jotewul dara ak ma réew bi Ismaïla ak i ñoñam taxawal loolu nag na ko bokk yépp xam li tax ma koy leeral nag mooy daa am kilifa gu ma jël yónnee ma vidéo boo xam ni da ci woote woo ma réew di ma laaj ndax ci nun la bokk ndax daa mel ni am na yeneeni kilifa yu jub ngir ut ci saafara ci waxam yooyu muy wax kon nag li ñuy ñaan rek mooy nu xam ne ku ci nekk ci nun li ko war a itteel
moo xam ngay kilifa diine moo xam ngay kilifa aada moo xam ngay ndaw ak koo mën a doon li la war a itteel du lenn lu dul ana nan ngay def ba mën a jëriñ sa réew, ana nan ngay def ba mën a jëriñ sa waa réew, ana nan ngay def ba mën a jëriñ nit ñi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. leneen loo def lu dul lii rek mel na ni am na lu des. kon nag bu dee yiñ koy waxal yépp moo koy wax te it mel na ni moo koy wax ndax am na luñ ci jot a xool, nu ngi koy ñaan rek mu bàyyi yooyu yépp te xam ni war na mën a bokk ci ñuy jëriñ réewam ci lu dul jaar ci ay wax yu ñàkk teggin. nun nag noo nga fa ñu nekkoon démb ak tey te it bu ëllëgee ci la ñuy nekk. noo ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. mel ni kuy naaw dolli xaaj ci lëndëm ji feeñal njàqare yi leeral suñu yaakaar taxaw leen doomi ndey Afrika daje naa yéenay sama buumi xol na mbagg yi tolloo maa doomi ndey yéen waa Sénégal jóg leen ñu boole jéggee ndox mi bal te boole ñaay bi ak àll bi sargal Afrique suñu yaay